Salut les amis, c'est Sylla Hightech, le premier youtubeur sénégalais sur le domaine high-tech. Kon tey les amis dañuy comparer diggante iPhone ak Samsung. Ban mooy le meilleur smartphone, ban moo gën a gaaw, ban moo ëpp sécurité, ban moo gën a dëgër, ban moo gën a baax batterie, ban moo gën a rafet ci wàllu design ak ban moo gën ci wàllu système d'exploitation. Bu dee ci wàllu système d'exploitation ñoom ñaar dina wute ndax bu dee iPhone ñoom iOS mooy daw ci biir, bu dee Samsung Android mooy daw ci biir. Mais ci wàllu sécurité iOS moo ëpp sécurité li nga xamante ni mooy Samsung ndax système iOS ku na xam ne ni sécurité la am total moo tax it kenn mënu koo modifier kenn mënu koo personnaliser ñoom système bi mu wàccaale rek nga ko mën a utiliser mais moo ëpp sécurité foofu ndax tey li nga xamante ni mooy Android tey mën nañu wax ni 80% yi nga xamante ne ni Android la téléphone yi nga xam ne Android la am na virus. Bu dee ci wàllu batterie foofu nag Samsung mooy dominer ndax iPhone seen batterie yi taxu koo dëgër ndax dafa gaaw a jeex. Bu dee iPhone utilisation normale yaa ngi am une journée, bu dee Samsung utilisation normale yaa ngi am une journée et demie. Kon Samsung foofu moo gën a baaxle ci wàllu batterie. Bu dee ci wàllu écran foofu dana xaw a difficile ndax Samsung bi nga xamante ni mi ngi proposé li nga xamante ni mooy support AMOLED ak iPhone bi nga xamante ni moom ay écran Retina lay proposé. Mais Samsung ku ne xam ne ni ñoo mën ci wàllu écran, seen écran dafay leer dafay set ba noppi couleur yi day gën a génn par rapport que iPhone. Bu dee nag ci wàllu design yi foofu iPhone mooy dominer ndax ku ne xam ne ne iPhone dañoo fort ci wàllu design depuis iPhone 4S nga xamante ni dos bi day nekk vert am tuuti métal ba ci iPhone 10 nga xamante ni tey dos bi day am vert ba noppi écran borderless nga xamante ni écran bi day mën naa ngay jël écran bi yëpp du am benn touche boo xam ne day nekk ci biir écran bi. Bu nee ci wàllu sécurité ñoom ñaar ñëpp am na sécurité mais iPhone moo ëpp sécurité li nga xamante ni mooy Samsung. Bu dee ci wàllu photo ñoom ñaar dana xaw a difficile ndax bu dee iPhone seen photo moo gën a jege réalité, seen photo moo gën a net, seen photo mën naa wax ni copie lay nekk rek ci ki nga xamante ni mooy jël photo. Bu dee nag Samsung ñoom seen photo leer na mais dafa mel ni kii day xaw a am tuuti modification ci wàllu kanam mel ni ki day amaale filtre bi muy àndal ci booy jël photo. Bu dee ci wàllu processeur ak RAM ça n'est pas système d'exploitation. Bu dee iOS ñoom seen processeur nga xam ne mooy puce A bi nga xamante ni moo nekk ci iPhone 7 wala puce 11 bi nga xam ne moo nekk ci iPhone 10. Samsung ñoom seen processeur octa-core mais Android li muy jël ci RAM dafa bari. Android dafa xaw a foqale ci wàllu RAM ndax moom application yi mu ubbi li muy jël ci RAM moo xaw a bari par rapport ak iOS nga xamante ni ñoom li muy jël ci RAM bi xëy na du xaw a bari moo tax ñun seen RAM 11 Go moo nekk ci iPhone 6 2 Go tey moo nekk ci li nga xam ne mooy iPhone 7 3 Go ci iPhone 8. Kon mbokk yi voilà ku nekk sa goût ku nekk bi nga préféré ku nekk bi nga taamu ku nekk bi nga miin mais xamal ni iPhone tey dafa nekk di représenter la classe nga xamante ni tey iPhone marque la boo xamante ni moo gën a cher ci téléphone yi ndax dafa xaw a classé ku ko yor da ngay mën na wax ni da nga riche mën nañ wax loolu par rapport ak iPhone nga xamante ni ku nekk mën na ko yor ki am xaalis mën na ko jënd waaye tamit ki nga xamante ni dafa di digg doomu di taqale mën na ko jënd mais jàppale daal ku nekk di nga utiliser sa bos su téléphoné envoyer des messages et commentaires te ñoom ñaar ñëpp mën nañ ko kon ku nekk ak sa choix. Voilà les amis kon vidéo bàyyi noonu su fekkee neex na la bësal plus abonné sur ma chaîne.